asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen tatagal di kontaan si daje ak yéen toujours di séddoo ak yéen xam-xam tey nag ñu indi leen vidéo bu am solo lool muy jëm si wàllu ñaari mbir la muy kaaraange ak ubbeekaay su côté kaaraange bi nag comme ni mu leen ko faral di waxee dama aadama kaaraange mooy nekk loo xam ne mooy base bi moo lay téye moo lay fondement ndax tey balaa nga naan nam da nga fay nekk balaa ngay tal ay wërsëg balaa ngay tal ay nobante bëggante balaa ngay tal ay neexal diggante da ngay am kaaraange gu dëgër kaaraange googu mooy tax lépp lu ñëw bëgg laa daaneel du la mën a daaneel lépp lu ñëw bëgg laa fëkk du la mën a fëkk nit ñi nga xam ne ñu ngi lay yéene ay yéene yu bon wala ñi nga xam ne ñu ngi la bëgg a kal duñ la mën a kal te loolu boo amee kaaraange gu dëgër bu wóor nag fu la neex demal lu la neex defal te boo amee itam ubbeekaay day tax say mbir yi di gën a dem si kanam gis nga yàlla moo ñu bind ñu ñëpp mais am na si ñoo xam ne si ni tey seen yaram du fendi foo leen fekk ñu ngi sangu ñu ngi def seen bopp loolu nag da ngay mën a dem si kanam dégg nga yàlla nag moo yor suñu fan moo yor wërsëg bi waaye daf ñoo boyal si àddina ñuy dem kon nag foog ñun itam ñu jug suñ bopp am na yoo xam ne kenn du la ko wax yaay jug defal ko sa bopp dégg nga su ko defee incha allah say mbir yi di mën a avancer ngay mën a jëriñ si bopp jëriñ say njaboot jëriñ ñëpp dégg nga kon nag ngeen dégloo mu bu baax ma expliquer leen bu njëkk bi muy wàllu kaaraange bi bu si topp nag day nekk itam wàllu ubbeekaay muy mbir yi am solo muy da ngay bind tabat yadaa abi lahab wa taba maa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa amratu amalatu hatab fi jiidihaa hablun min masad da nga koy bind 1000 fois mooy junne soo ko mënta bind 1000 dégg nga bind ko 111 téeméer ak fukk ak benn soo ko mënta bind 111 nga bind ko juróom-ñaar waaye 1000 bi nag moo gën dégg nga soo ko bindee 1000 ba pare da nga koy boole xobu limon yi lañ koy boole xam nga xobu limon dafa nekk loo xam ne antitoxique la moom day génnee tooke yaram waxuma la nag boole ko tabat loolu day nekk mbir mu yéeme boo xamee si ni nii li mu làmboo neexut a sax expliquer fii waaye tabat bii nii nga bind ko 1000 boole ko xobi limon mbir mu am solo la surtout si wàllu taxsin si wàllu raxas yaram defar yaram nit jugal la wala di wax si yow wala di la jéemal sax kooku moom yërëm naa ko 1000 tabat nga bind ko boole ko xobi limon nit di la jéemal dara wala di def si yow ay mbir kooku moom yërëm naa ko dégg nga su ko defee nag da nga koy boole xobi limon yi jàmb ko dégg nga su fekkee ne bind nga ko 1000 wala nga bind ko 111 wala nga bind ko 7 fois si ñi nga xam ne maanaam mënuñ ko bind loolu nga bind ko 7 fois bu la neexee nga jàmb ko def ko saafara di ko sangoo bët bu set boo xëyee dégg nga te maa leen waxal ne lu jëm si wàllu taxsin maanaam pour kaaraange bu leen ko mënee sangoo guddi moo gën guddi moo gën mais fekkee ne amoo jot tam journée bi waxtu boo ko sangoo baax na dégg nga su ko defee incha allahu rabbi yow loolu boo ko defee da nga sentir benn kaaraange goo xam ne si ni mi ngi sa yaram benn dëgër goo xam ne si ni mi ngi sa yaram dégg nga te yow si boppam da ngay xam ne man mii am na lu ma àndaaleel kon mbir mi mu nekk mbir mu am solo moo xam ne man dama koy defal ay nit mais ñu ma koy defal moom daanaka ñi nekk si yenn entreprise yi wala ñi nga xam ne dañuy nekk si yenn milieu yi nga xam ne dañ fay ràññeeku ñu si bëri ñooy bindulul 1000 bii nii 1000 tabat bi nga xam ne sax nekkul mbind mu yomb waaye ku góorgóor ba def ko moom macha allah waaw kaaraange moom maa leen di digal moo lay may wér moo lay may jàmm moo lay may salaam moo lay may mucc kon fexe leen nga jëm ko def incha allah maa ngi ñëw expliquer leen ubbeekaay bi muy la xalqa samawaati wal ard dégg nga akbaru min xalqi naas walakin aksara naas laa ya'lamuun ngeen fexe ba ngeen bind ko li nga koy bindee da nga koy bind si liimu 175 wala ngeen bind ko 70 175 wala 70 dégg nga la mooy la xalqa samawaati wal ard bi da nga koy bind 175 wala nga bind ko 70 incha allah su paree da nga koy boole ak xobu ngun-ngun moom lay français di wax basilic xob bi dina ñëw di ngeen ko gis moom nga koy boole nga jàmb ko moom itam di ko sangoo bët bu set boo xëyee ngay sangoo moom itam mu nekk ubbeekaay bu yéeme boo xam ne bu la neexee saafara si mun nga si def ay dugub mboq ceeb basi ñebbe weccatu xaalis xorom suukar lu la neex def si lépp loo xam ne bëgg nga ko rek def ko si biir dégg nga koy sangoo waaw boole ko xobu ngun-ngun yi muy xob yi nii li may xobu ngun-ngun day nekk xobu ngun-ngun yu bees sax nga ko jëmbaale ak saafara bi fexeel nga jëmb ko ba mu jëmb si
ko defee nga koy sangu boo ko mënee sangu juróom-ñaari fan baax na dégg nga bu ko defee mu sax kii sa yaram te saafara itam kenn du ko sangoo mu jeex nga bàyyi toog déedéet war ngaa bàyyi ba noppalu ay ñetti fan ñeenti fan juróom nga defaraat kaaraange ubbeekaay moom ñaari mbir yi ñaari siwo yi nit waru koo ñàkk siwo bi mooy sama siwo kaaraange sama siwo bi mooy sama siwo ubbeekaay ku koy am di ko làmboo yàlla mooy reye yàlla mooy maye yàlla mooy xañe waaye nag lépp moo ko wàccee te ñun si alxuraan la ñuy yëngatu si la ñuy dox moom lañ gëm moom lañ xam dégg nga sunguf ak reen am na loolu ba tey yàllaa ko wàccee yenn saa suñu jox leen fi ay sunguf yàgg naa leen fi jox ay sunguf jox naa leen fi sungufu kaaraange jox naa leen fi sungufu ubbeekaay dégg nga dinaa leen ñëw si ay cuuraay dinaa leen ñëw lépp loo xam ne daal xam naa ko daal bu soobee yàlla yonent bi dinaa ko ñëw séddoo ko ay yéen ngeen mën a jëriñu jëriñ seen mbokk jëriñ seen bopp jamono dafa yàqu kon nag góorgóorlu leen seen bopp góorgóorlu leen seen ëllëg góorgóorlu leen si seen yaram dégg nga su ko defee incha allahu rabbi lu si des yàlla moo ko yor kon yal nañu yàlla aar sàmm ñu si zaahir ak si baatin guddal suñu fan wéral suñu cër dafa ñu tawféex defal leen ko faj aaju yëpp si zaahir ak si baatin def ñu ay jullit akkan def ñu ay taalibe akkan def ñu ay nit ñoo xamante ni si lu baax si lu jub si lu neex yàlla rek si la ñuy dox ëllëg buñ génnee àddina bi yàlla yóbbu ñu si ajjanaam ja kon maa ngi yéen fi leen jox di daje bu subaa jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah